waaw ñoo ngi nuyu mbokk internet yi topp Savakh TV tey dañoo ñëw ba Parcelles Assainies fekk fa góor yàlla bi ñuy wax Mame Birame Sow Mame Birame Sow nag képp koo xam ko ci làmb mu nekk koo xam ne ku yàlla jagleel la ci wàllu làmb kon tey Savakh TV day ñëw waxtaanee li nga xam ne ni mooy xew-xewu làmb Mame Birame Sow nag suñ ko waxee suñuy xel dina dem ci Papa Sow mu nekk ñu nekk ay frères yoo xam ne ni ñoo bokk benn papa Mame Birame Sow Savakh TV mu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. waaw Mame Birame tey bëggoon nañoo xam tey làmbu Sénégal nu mu yëngoo gis nañ sa frère muy Papa Sow nekkoon na fi nga xam ne ni mooy Fass gis nañ ne am na lu fa xew ba jógee na fa daal di taxawal écrit bi nga xam ne nii mooy écrit boppam muy Papa Sow. loolu lan nga ciy wax tout d'abord. waaw xam nga olof Ndiaye am dana moom. ku mokkal ber sa daara. xëy na dafa mokkal ber daaraam. yow daal loolu nga ci gis da nga gis ne daal papa mokkal na benn daaraam. écrit papa nan la tudd actuel. Jàmbaar Académie. Jàmbaar Académie. gis nañ dafa mel ne daf ci ànd ak doomu ndeyam Modou Lo. waaw ñoom ñaar waaw gis naa ñu ngi ànd daal ñu ngi ànd bu baax a baax. ñu ngi ànd bu baax a baax. yow lan nga ñu mën a wax sa diggante ak écurie Fass yow. écurie Fass moom. man dafa am nu muy ndu parce que dafa muy ndu écurie benn kër. parce que boo nee écurie Fass rek jàpp nañ ne Tafa Gueye fa nekk Mbaye Gueye Pape Gueye Abdou Gueye Malick Gueye lépp ñoom ñooy bureau bi ñoom ñooy entraîneur yi ñoom ñooy lépp ñoom ñooy def ñoom ñooy dindi. benn affaire am na comme Gris Bordeaux. man mun ma jàpp ne yow képp ku jógee Fass rek sa loxo ngi si loolu lañ ko war a xoolaat. kon Papa Sow jógee bi mu jógee Fass loxo Gris Bordeaux mu ci biir. ah maam si li ma déggee ñuy waxee ak ni ñuy jëfee si li ma gis dama yaakaar ne loxo ma ngi si waxuma nag loxo ma ngi si 100% mais dama yaakaar ne loxo ma ngi si. ak yeneen jóge yi fii jot a am parce que man daa mi ma fekkee. kon yow xam nga ci Fass lu bari. man Fass laa màggee ba nekk xale bu ndaw laa fa nekk ba ni ma nekkee mag. waaw mais da nga jékki-jékki boycott Fass pourquoi. non booy ma got. man damaa bàyyi làmb. lan moo tax nga bàyyi làmb Mame Birame. dama amee ñaari handicapé yoo xamante ni mbër bu ko am doo dem. muy jeune ak loxo bi si nekk moo ma bàyyi loolu làmb. nga la bàyyi loolu làmb kon yow jot ngaa ñam ci làmb arène Sénégal. si bëri naa arène sénégalaise. ok lan nga ñu mën a wax sa diggante ak ki nga xam ne ni mooy Moustapha Gueye Tigre ba Fass ba woon. waaw Moustapha Gueye moom wax dëgg yàlla sama père la sama xarit la woon waaw. dama naan jàppale si yu bëri daal moom sama wax dëgg yàlla sama xarit loolu sama te dafa yàgg daal. dafa yàgg daal waaw. Mbaye Gueye. Mbaye Gueye sama père la moom. sama père la ndax dama judd fekk ko sama papa waaw. sa frère papa. papa waaw sant yàlla rek moom sant yàlla rek. waaw ñu ngi dund jàmm daal. yéen a ngi am jàmm bu baax. ñu ngi am jàmm bu baax a baax. alhamdulilah sa diggante ak Modou Lo. non sama diggante ak Modou Lo moom non mooy ci en tout cas mook Papa Sow la daal. moom Papa Sow la quoi ñaar la. mook Papa Sow la mais du mook yow gis nañ ne Modou Lo dañoo gisoon ci année yi passé yéen ñaar da ngeen neexoo woon lool ñu gis ne yéen ñaar dafa mel ni su Modou Lo jaaree ci koñ bi yow doo fa jaar soo jaaree ci koñ bi Modou Lo du fa jaar pourquoi pas loolu. non xam nga benn affaire dafa am. Modou Lo mënu ma koo contre. yaa may dégg mais daa am benn affaire bu am man fan si Balla Gaye laa. Balla Gaye numéro 2. numéro 2. Lion di Guédiawaye ah. man moom laay supporté sama gaañ la. nëbbutuma ci net. mais léegi ku dégg ni may waxee. da nga yaakaar dafa contre kii du contre même sax ñaari doom bu ñuy xeex sax di nga am koo faral sàkkantuma la ak làmb loolu ma la fa demee. noonu la fa demee daal mais sa diggante ak Modou Lo est-ce que yéen a ngi déggante ci yenn yi.
non seekuñu dara. sekku leen dara. non seekuñu dara. waaw Modou Lo jëmal na combat contre booy Pikine bi cëll bu ndaw combat boobu la ñu ci mën a wax actuel muy Ama Baldé mi nga xam ne nii nee nañ dafa jóg yoon mais mi ngi war am roi des arènes muy Modou Lo Mame Birame combat boobu yow sa analyse lan la ci. combat boobu ñoom ñaar la rek ñoom ñaar la quoi man sama mbër boobu wax dëgg yàlla bëriwul. sa mbër daal bëriwul muy Balla Gaye. dafa mel ni bëgg xóotu sa diggante ak Modou Lo pourquoi. seekuñu ko daal. seekuñu ko. waaw. da ngeen am jaar-jaar yéen ñaar. mun na nekk. non mën na nekk pour mu leer ci ñi nga xam ne ñooy internautes yi il faut nga expliquer carrément. xëy na amaana beneen yoon. bu ñu amee jotaay. mën a am lu bëri dina mën a feeñ quoi mais émission bi di émission loolu. émission bi émission làmb la. émission làmb la. waaw actuellement yow nan nga gisee làmbu Sénégal. làmbu Sénégal yomb daal laa ko gisee yomb. yomb trop yomb trop laa ko gisee. waaw parce que dañoo gis ne làmbu Sénégal ni ko askan wi joxe woon loxo jamono bi dafa wàññeeku loolu da nga gis ne ñu bëri dañu xawoon di boycott làmbu Sénégal lan moo waral loolu. boycott comme nan. askan wi nga xam ne ñoo daan seetaan làmb ñu bëri su làmb amee dañuy tëkkale seen i kër na duñu seetaan yi ndax dafa bëri ay xeex ay tojante bopp maire yi nekk ci buntu stade bi bu stade bi làmb ju jeexee xale yi dañuy ñëw di leen agressé ñu bëri téye seen doom ci kër yi ne làmbu Sénégal daal violation la daal yow loolu lan nga ci indi. waaw xam nga loolu moom bu fekkee loolu moo delloo ginnaaw làmb. kon damay xam ne sport Sénégal yëpp daan dellu ginnaaw parce que lii am ci arène boobu noonu tey jii. boo demee si nawetaan moom nga fay fekk. waaw mën nañu gis que Pikine Casa bi passé rek li xewoon métti woon ñu bari ndax gis nañ ay tojante bopp. Pikine Casa. des na benn. Ngor ak Mbour. Ngor ak Mbour moom it. bee saa bi daanu. waaw moo nekkoon Wakaam la woon ak Mbour. waaw. kon xam nga ni kon sport yëpp am violence. kon est-ce que sport Sénégal pare na. loolu daanul làmb yi di ko daaneel mooy problème sponsor. waaw ndax gisoon nañ sponsor bu mag bi muy Orange dafa boycott génn na loxoom ci làmb. mais ñëpp dinañ boycott. waaw lu waral loolu. xam nga la moo tax lu waral loolu. benn CNG doxalul yoon. CNG. doxalul yoon promoteur dañoo trian. promoteur yi dañoo trian CNG doxalul yoon. waaw selon Mame Birame Sow. ah bon indi ñi ci leeral ci loolu nga wax. waaw parce que da ngay dem taxaw tey ji sponsor bi nga ñëw ne sponsor bi kat danga laa tef si làmb ji sponsor bi kat si def la te yow defoo si juróom fukk yow lan nga trian nga CNG. yow boo tardé 10 minutes francs lay dagg. 10 000 francs. commencé 10 minutes bi boo commencé te di si kaw yëpp chaque 10 minutes mu dagg 10 000 francs boo génnee si géew mu dagg la léegi li muy dagg noonu ci lan nañ koy jugale. benn ñaareel bi mooy xanaa retraité alum du am. retraité. waaw gis nañ ne Sarr moo fi nekk ba léegi. jamonoy Mbaye Guèye ba jamonoy Balla Gaye Alioune Sarr. waaw est-ce que gis nañ ko mën a jël place am. bari na Alioune Sarr ñu mën a jël place am bari na Alioune Sarr xamul sax làmb. mais gis nañ fa Mike Tyson ci côté. Tyson moo gën a mën a doon président CNG que Alioune Sarr. ndax Tyson lu mu gàtt benn jàng na. ñaar muus na ñett jaar na ci làmb Alioune Sarr kan moo mos a gis mu tax ngeen. waaw loolu de ñun xamuñu ko ñun xale yi kanaa yéen ñi nga xam ne dund ngeen ko. man de wax dëgg yàlla mosuma ko gis mosuma dégg Alioune Sarr mbër mu tudd Alioune Sarr sax mosuma ko dégg Alioune Diouf dégg naa ko Alioune Sarr mosuma ko dégg. waaw mais lamb est-ce que ci tur la nekk. lamb ci tur la nekk tur diw tuddul nii rek warul nekk mbër comme ni nga wax Alioune Sarr mbër mu tudd Alioune Sarr mosoo ko dégg. non dama ne Alioune Sarr président ci boppam. Alioune Sarr maanaam waxuñu liggéey mais retraité dafa jot. waaw parce que li nga wax noonu dafa jar a taxaw seetlu ndax dañoo gis ne lambu Sénégal man am na mbër yu may fréquenté yu bari yoo xam ne nii ñu ngi fii Parcelles da ngay gis ne année bu jot dañuy ñëw renouveler li nga xam ne moo di seen licence te boo ko renouveler wut mën nañ la dàq ci làmbu te da ngay gis ne ay 1000 et quelques ñooy renouveler nga gis ne 100 yi sax duñu am combat xaalis boobu fan lay dugg. xam nga loolu
mooy li ma doon wax léegi CNG seen bopp lañ fi nekkal CNG seen bopp lañ fi nekkal benn yow mbër bu defee dégâts bu ndaw nga dagg xaalisam toujours nga gis arbitre taxaw def fi dégâts bu ngande te doo ko dagg doo ko aj mbër day daan mbër ba toj ci koom arbitre bi jug jox ki daanu victoire te dara bi la ci fekk. waaw loolu lan mooy pexe bi léegi. lan mooy pexe bi mooy changer CNG bi. rupture daal il faut mu am mbër yi fi nekk am na ñu fi nekk ñoo xamante ni mën nañ gérer CNG bi taay nga gis. ana Manga 2. ak ñoom Yékini. ay Yékini dafa bëri ñu ko mën a yor fii. question de jàng question de xam làmb la. Alioune Sarr li mu tardé ci làmb dafa bëri tey ji amul benn mbër bu fi jaar jardin. mbëri fi nekk nii kenn jaaru si jardin xam nga mooy jardin. mbapat. mbër yi fi nekk daal fooyewuñ làmb. amul kenn ku ci foowee làmb. Modou Lo di gën a toj na mbapat yi. Modou li mu ci fekkee ci mbapat bariwul toj na mbapat yëpp nag. mais à part Modou Lo ban mbër fi bëriwaat mbapat. Ama la jaarul mbapat. Ama. combat nommé. te combat nommé kañ nga gëj a dégg mu am boo koy tëgg da ngay laaxatu ndax kan Alioune Sarr lan ku amul licence simple doo tëgg mbapat wala kenn du la may autorisation. mais gis nañ la gaala phénomène bi Reug Reug gis nañ ne toj na mbapat yi actuellement mu ngi dugg ci arène bi mu ngi def lu doy waar. waaw gis nga làmb moom. Reug Reug gis naa ni ku mën a bëre gis naa ni ku am doole la gis naa ni kuy nekk ci dara la waaye mbër mënoo koo xam fii ak jëlul ko. Reug Reug jëlagul ko. déedéet bu jëlee ko dëgg. si nga xam ba xam mbër la wala du mbër. lan ngay digal mbër yi nga xam ne actuellement ñoo nekk en activité. comme kan. ñëpp ñu ngi ni nga xam ne ñu ngi seq làmb ji comme Modou Lo Balla Gaye Ama Baldé Lac de Guiers Gris Bordeaux ñoom ñi nga xam ne ba léegi sumeeguñu seen ngemb ñoom ñi nga xam ne ñooy bëree ñoom ñi nga xam ne ñoo tax supporters yi dagg bii di dem ci stade bi lan nga leen di digal en activité yi ñoom ñoo nekk en activité actuelle. waaw ñoom ñoo fi nekk rek. damay maasaale làmb yëpp parce que ñoom rek nekkuñu fi. mbër bu ci nekk. li nga war a njëkk a def. fonk say ñaari waajur fonk say mbokk ndax ñuy pay ndax làmb daa am foo xamante ni gis nga boo fa tolloo say mbokk rek ngay gis am na foo ne boo fa tolloo say mbokk rek ngay gis am na foo xam ne boo fa tollee ñëpp ngay gis. nga lu leer. am na foo ne boo fa tolloo ñëpp ngay gis mais am na foo xamante ni boo demee ba toll fa say mbokk rek ngay gis. Mame Birame kon rafet na Sabax TV mu ngi lay gërëm di la wax dernier mot bi lan la. mooy benn. respectante. bëggante ànd doon benn. ànd doon benn waaw kon Mame Birame amal nañ la njukkal ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm mu nekkoon seen émission bi ñu tuddee 15 minutes de la Sabax tey ñi amoon ci ki nga xam ne ni mooy Mame Birame Sow nekk frère ci Papa Sow mu doon wax ci li nga xam ne ni mooy xew-xew làmb di wax mbokk internet yi rek ngeen topp ñu ci chaîne bi di Sabax TV ngeen woy di continuer di abonné wu bu leen fàtte di laal li nga xam ne ni mooy cloche de notification bi di mën a am bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci Sabax TV Mame Birame merci beaucoup.